bokk benn métier bi ñuy def il m'aime et je l'aime beaucoup bu ma defee lu toll ni Zénith ma commencé ci kaw ma seeti suma maam Baba Ma dem kër suma papa Youssou jóge fa dem ci ki nga xam ni mooy Papa Diouf ma jóge fa dem ci Viviane dem ci Aline Mbaye Nder Fallou Dieng bu fekkoon dama tëb rek dem ci Wally kese sa question bi mën na am sens mais dama seeti suma ay nawle artiste te Wally Seck turam kenn mënul ko génnee ci musique sénégalaise te nag ma defoon li may def ba pare su dee kër Wally dina doon loo xam ni du rafet ci yéen du rafet ci man du rafet ci doomu aadama bi koy seetaan te nag cërëm moo ni toog ci dëkk bi suba incha allah xaaral sax ma demaat këram pour invité ko ci bis bi suba xaaraatal ma demaat ci suma papa Youssou Ndour Ismaïla Lo Baba Maal El Hadj Keita Tarba ñoom Mandiaye Thiat ak ñëpp xaaraatal ñëpp Viviane ak Aïda Samba ñëpp parce que suma ay nawle artiste lañ te nag man ku xool ci musique bi ni mu demee xam ni artiste yëpp dañu ma bëgg donc bref loolu lu ma war a def la ma dem def ko parce que suma frère la suma nawle artiste la troisième question bi mooy fii di jooy waaw Zénith la ñu ma gis ma jooy te nag nit bu nekk nit la man du ma nit buy victimisé wu kooku du Sidi Diop bu ma doon victimisé wu ñaata buzz nga dégg ci Sidi te musuma woo benn presse ne la kaay ma wax te xam naa lu bari nag lu ma war a wax mais kooku du ma victimisé wu man alali Serigne Touba laa moom moo victimisé wu bu ma jooyee dafa fekk ni sama xol moo fees mooy dama taxaw yenn saa ci kaw scène bi gis Matar Diop suba teel xool ma gis petit table pour xewoon xam naa ni image boobu ngay wax ma jooy parce que tamit lim ma waxoon daf ma ko defal bi muy signé daf ma ne Sidi dinaa la yóbbu Zénith incha allah te bi may doog a dugg ci Zénith bi li tax mu metti mu jooy moom ma jooy quoi qu'on puisse dire ñi gëmoon ni Sidi dina gis fermé Zénith bariwul parce que dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ne booy dëkk jëlee ñu ñaanal la yàlla na fees mais da ngay gis sax ku la woo lim lay njëkk laaj ba fees na yenn ruq yi nu mel loolu yëpp ay poids la woon donc ma ànd ak doomi kor bu may yóbbu ñu bari di ko woo naan ko da nga saraxe booy bi parce que c'était pas le moment nga ko yóbbu Zénith mu nekk benn poids ci moom ñu bari di ma woo lan moo tax nga d'accord lii mais dañu la saraxe yow 10 000 places foo koy feesalee Sidi ci benn album nga def ko est-ce que mënoo woon njëkkee ay ndóob de Paris dox pour naan ko fas naa man leen fii benn yàlla mooy may benn yàlla la ñëpp di ñaan nañu ko ñaan te toog seetaan ko bu bis baa bu ñu may 50 personnes ñu woyal ñu tamit ñi mais nag ba ma ñëwee sama producteur woo ma jël ko xamal ma ni biir yi jeex na ma xam ni kii la ma waxoon def na ko bu ma jooyee du ma doomi ko mënuma koo may lu mu am mënuma ko yóbbu fu mu demoon mais xol nag bu feesee te nag liñ naan rongoñ dafa romb deret romb dëtt li ko génnee yomb damaa jooy parce que man noonu laa mel man bu ma fekkee woon sax fu ñuy néewalee doole nit bu ma ko mën tafaj damay jooy bu ma jotee woon nag nit léegi nga woo ñu ne ñu waxal sa version bu ma waxee mën naa jooy parce que man noonu laa mel noonu la ma suñu borom bindee sama yaay daf ma koy xasee ne fii di waxoon jigéen la man noonu laa mel mais nag quant à victimisé wu kooku du man ndax suñu borom tegu man nag du mooy victimisé wu maa ngi sant yàlla bu baax xale laa maa ngi liggéey koppar baa ngi dugg bu baax a baax maa ngi sant yàlla bu baax a baax jërëjëf li ma victimisé jërëjëf ci côté scène bi je pense que ni yow mën nga ñu la teg waaw incha allah yàlla na ko suñu borom def incha allah je pense que ici du tomb par rapport ak yoon yi ak leer na donc mbirum seet bi